nuyoo boobu nag ñu ngi jiital ci ki nga xam ne mooy Seydina Alioune di xalifa Cheikh Moussa Cissé njàmmi borom daaru xalifa kullu yàlla yàlla sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel ci liggéey bu rafet bi bu taaru bi gannaaw loolu it ñu ngi ciy teg say jaboot yépp say rakk ak i say doom ak i say jerbaat ci góor ak yu jigéen ak i say taalibe yépp ci wàllu taalibe it ñu ngi ciy jiital ki yàlla jiital ci suñu kanam muy Cheikh sang Cheikh Moussa Touré suñ koy woy bu ñuy daane rek damay wax da leen koy su ngeen koy daaneel woy da ngeen wax yaaram bi ay si daf koy taalifan boo agsi ni Cheikh Moussa Touré ma ne ko dee kaay ma jàngal la woy kenn ku ne ne jikkoom mel noonu nga koy woyee sooy daane woy da nga koy wax yaaram bi ma ne ko loolu sëñ bee ma ko daan jàngal dama ko daan wax maay sa géwél gi maay sa géwél gi bi ma daanee nag booy mun ma Souleymane naxu dafa am ci làkk bu nekk dangay wax maay sa géwél bii du sa géwél gi loolu moo ma ko daan jàngal su ma ko daan woy alhamdulilah si naa leen dëgg-dëgg sawarloo nga yàlla su ma leen ko waxee nag bu leen foog ne dama naax dama ne sawarloo nga yàlla yàlla dafay wax ci alquran mu ne na ngeen dimbale yàlla dimbale yàlla firiwut nga jàpp yàlla jàpp na wax dëgg yàlla waaye dimbale yàlla mooy nga fexe de doñ doñi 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 ba ak si géej gi xóotee rek nga ne yëlam loolu rek la yàlla bëgg nekkatoo yàlla nekk loolu mooy dimbale yàlla jël leen seen bopp delloo ko yàlla ku ko def dimbali nga yàlla waaye firiwut nag ndimbal bi ñu ko teg mu yàlla yëkkati nga yëkkati moo tax soo ko waxoon ne baatu Rasulullaay daf ko daan tekki mu ne baat bi de siiw na waaye saxut mu ne kenn dimbalewut yàlla ci dara yàllay def yàllay dindi moom noonu la ko saxalee woon seet na dëgg-dëgg képp ku ñëw ci béréb bi walla mu fekk la daaru dana xam ne sa ndono rafet na man nag li ma leen wax rek du ma toppale mukk dëgg rek te yàlla tax sa liggéey rafet na lool ndokkeel nañ la sant nañ la njaaramal Cheikh Moussa moo toog ak man ba yàgg mu ne ma Souleymane billaahi wallaahi tallaahi mu ne sa ñëpp ma loon ni yow ma noppal billaahi wallaahi tallaahi waaw Sëñ Tuubaa dafay wax yooyu bari yoo xam daf ci ay géeñ day dëggal yàlla rek mu ne ma Souleymane te kooku du waxantu de ma ne teg mu ne ma fekkoon yow rek nga noppale ko Souleymane wax na dëgg da Souleymane dégg naa ñu ngi lay tooñ rek te góor googu dafa maandu de góor googu dafa maandu de du waxantu de mu ne waaye nag Souleymane kuy def lu baax day am lu baax kuy def leneen day am leneen kenn xabaabal ni ko sëñ Bay Sekk bu Cheikh Moussa waxee rek
bu kenn xabaaba loolu toog naa moom mu wax ma ko kon nag liggéey bu rafet bii soo ko liggéeyee ñun ñëpp ñu toog fi ba dem te waxuñ la ko suñu waxee ak suñu waxul am na lu ne ci suñu xol yi lu uuteeg li ci waroon ne sa liggéey rafet sa nono yi amul dara lu ko gën a rafet keroog ba mu toogee liggéeyu Cheikh Moussa la dem ci télé keroog ba mu toogee rek siiwoon na de waaye moo ko yóbbu ci télé moo gor yim àndal moo nawle yim àndal Sëñ Tuubaa dafa ne képp ku tagg saa yonent bi bàyyi saa bay sa tagg moo tudd ñoo nampee ci yonent bi dëgg yu saare ko ci goxu àdduna bi man nag layal naa leen te xale bi ñu wax ci télé yi moytu leen ko xam nga li ngeen koy moytu bu ko kenn saagaati dañu nekk ci réewu yoon ki ñu doon saaga bi ñu ko yóbboo ci yoon dañ koo tëj yéen it ku ci saaga nit suñ ko yóbboo ci yoon dañ koy tëj ku amul xam-xam noppi te ñoom kat adresse nañu adresse bu rafet nee na yàlla yi duñ saag dañu yaru duñ saaga duñ xast te booba ñi njëkk a tontu déglu naa leen ñoom ñëpp tontu yi rafet jub ne yàlla yi du ñuy saaga dañuy yaru waaye loolu yéen tam te loolu lay dëgg mbub mu rafet googu gu taaru googu moom la yor képp koo xam ne mënoo tontu du dangay saaga noppi kër gii saaga amu fi cër tontu rek wala nga noppi man nag tontul naa leen tontu bi dinaa leen wax li ko waral léegi damaa tëdd ci guddi billaahi wallaahi tallaahi góor googu ci Kawlax jox gannaaw sow bi jublu penku bi Cheikh Moussa toogee ci fenkeekaay bi toogee ci fenkeekaay bi jublu sow bi juuma góore juuma góore juumoo de lii rek la Cheikh Moussa Sëñ Tuubaa yi daf ne booy tàmbali dangay dàq di saxal da dàq di saxal da dàq di saxal boo ne lii xëy koo xam lii wax leen Allah ah loolu la waxoon de man di te bu nekk day jeex man di sangara dina jeex man di whisky dina jeex man di lu ne dina jeex waaye man di yàlla du jeex mukk lii mooy man di yàlla waaye mu ne nag gaa yi mbokk sakket yi bu leen daane suma sakket yi de bu leen daane suma sakket yi de waaye lii àll dëgg la xol bu yàlla nekk la kon nag soo liggéeyee liggéey bu rafet bii su ñëwee sëriñ bi danañ la ndokkeel wax la liggéey bu rafet bi nga liggéey yaa gor yi nga àndal ñoo xam ne ci démb ci néeg lañ ko daan def ba mu xëy génn ci biti muy maam seen mii ak Baye Abi ak ñi ñu àndal te lépp ci sa ndigal la kon nag boo xëyee indi ko ci xolu Ndakaaru ci benn bërëb ci Ndakaaru yi nga feeñal lii dañ lay sant dañ lay gërëm wax la ne sa liggéey rafet dégg nañu kontaan nañ taalibe yépp dégloo nga leen seen xol sedd ndax lii kat
su fekkoon ne nga ñam gi ak coow li ci ay taalibeem la yem terewut dana ko yóbbu mu àgg fu mu àgg waaye yéen seen feeñ ci suñ taar la feeñ bi ngeen feeñal lii suñ taar la soo déggee du ma topp doom topp bàyyi doom bu àggut di àggale la xanaa doom bu àggut di àggale bépp doom bu àgg di àggale doom la bàyyi la ma leen ko wax képp ku fi jóge nag am jabar mu sëy si ci yow wala nga am doom mu dem ba mësoor te jébbaluwut ne ko bu jullit képp ku am jabar wala nga am doom mu dem ba mag fekk mësoorut nag li papam nekk la nekk fekk mësoorut li papam la nekk waaye su mësooree nday dem jébbalu ku wax yonent yàlla Ibrahima ay yéen samay doom bu leen dee mukk lu dul mu nekk ni da ngeen jébbalu Ibrahima de loolu la waxoon ay doom ñaan waxal ñaan loo wax te yonent la loolu la wax jërëjëf seet na xol yëpp sedd na am na ngant kii te su toogoon it terewut mbir mi du dox na mu daan dox waaye saaba yi dañ leen daan caw seen loxo dagg ñu ŋànk ko walbati ko jëmaat ci xare bi loolu la àndeeg ñun moo tax ku ci sibiru ci ñun sax da nga tekk sa bopp walbati ko jóg ak sa métit ba parce que ci boobu lañ koy xoolee kon nag sëriñ bi ñu ngi lay ndokkee Cheikh Moussa daa toog bu yàgg mu ne su lay ñaan duma ëpp ngor su lay ñaan duma ëpp ngor tàng ci digg daal waaw baax na jërëjëf li su lay ñaan duma ëpp ngor yow it doo ñu ëpp ngor ñu nit loolu rek la ñuy wax de suñ jëmm lu mu tawat dinañ ko teg ci àll bi ñëw ndax yaa ñu jàngal kon doo ñu ëpp ngor doo ñu ëpp ngor mooy jàngal nga ma li nga ma jàngal lay def dafa toog yàgg mu ni su la ñëw dama ëpp ngor tàng wit li ma dima ko defal moom la ma Serigne Touba defal jox na ma doomam jox na ma alalam joxaguma Touba suma alal joxaguma Touba sumay doom jox na ale lu ne waaye jox ko ma leen suma doom ne ana nañ ko waxati perdre la wala kii ana perdre ana kii tey may ko bàyyi géey soxna Ami tuddee naa ko doom sax moo buggal naa xam boo ko defee nag du sotti bu ko doxalee noonu bu ko doxalee noonu yaa ngi dégg mu ne ana diw Tuuba laa leen di yóbbu tey kooku loolu la wax mu ne man duma ko ëpp ngor lu ne de joxe naa ko Tuuba waaye joxe gu ma fa doom Suleymaan duma ëpp ngor suma ñaari doom yu jigéen yi ma desee dama leen di yóbbu man nag duma fen wax naa leen ko lu muru gi bari duma feew na Cheikh Moussa mukk keneen sax duma la fenal moom kay dañ lay wax ne mbiram de bari na waaye fen du ko def mukk maa leen ko wax daal yaa ngi dégg kon nag li tax ma indi xiso boobu fi mu jaar ak ñun rek a tax gannaaw loolu layal naa leen bàjji bi layal na leen taalibi alaaji mangaan bi layal na leen ak kan am na keneen miinuma ko nag waaye lay na lay bu rafet bu ne ko su jaroon ma fekki si la sax dama la doon fekki waaye ci teggiin lan la doon fekkee waxtaan yow ci teggiin ñoom nag lonku jiit yi ñuy def ci maarifa bàyyi leen maag ñoom man loolu xam naa ko ni ñuy lonkee jiit bàyyi leen maag ñoom xam naa ko parce que borom daar xam bi génn li Cheikh Moussa wax xam nga foofu dafa waxtaan moom bu yàgg mu ne gisul benn téere
amul fu mu ko wax damay bañ wax arab bi Massid Lamine duñ xam li ma bëgg a wax yéen a seg bi damm na yëf yi dañ ne ñeenti mbir ku ko xamut xamoo yàlla ne sëñ Tuubaa waxut ko Cheikh Moussa waxut ko man leen kooku nga tudd nag moom maa lay layal mbiram dafa toog nii bàyyi nga toogee nii billaahi wallaahi ci lalu urus suufi jamaa ñun ñëpp adduna bi laax ñoo génne adduna bi yàlla wan na ma ko jëf rek ñun ñëpp ñu génne ci biir kenn ku ne nag lu weex la sax moo tax bés bii bu ñëwatee bu kenn sol lu ñuul lu weex taw yéen ñëpp bés bi yàllaa ma ko woon ci guddi Baye Cheikh Moussa toogee nii Baye Niass toogee nii ñu ne Cheikh al Islam dafa war a laaj tey Cheikh Moussa lu mu xamul adduna bi yëpp laa wax jigéen ñi ne lañ feetoo góor ñi nii lañ feetoo adduna bi yëpp bi ñëwee toog Cheikh al Islam mooy njëkk a wax mu wax li mu ko war a laaj booba mbooloo mi yëmb na nga laaj ko li mu ko war a laaj ci biir mbooloo mi mu ne ana Souleymane billaahi wallaahi Souleymane tuuti ma jóg di wax bu noppi kilifa gi jóg ne su ma xam-xam la jël moo tax mu mën maa tontu mbooloo mi yépp ni Cheikh Moussa gañe ma door a ñëw nag ci ñeent yi ñu wax ne Cheikh Moussa xamul ko waaye yéen Cheikh Moussa fan la njëkk a waxee fan la di njëkk a defee ñeent man de 81 laa ñëw ci moom te ñoom Cheikh Moussa Touré yi jëmm ji oote bés bu mel ni ñoo ma ci jiitu fuuf 81 laa ñëw ci moom 81 ak léegi matu ñeent fukki at ak lu teg man de ci laa ñëw ci moom te bi ma ñëwee damaa fekk mu dagg kurus def ko ñeenti xaaj benn ñun ñëpp ñu wekku kooku ñu ne defut ñeent xemul ci day waxtaan ak benn tiijaan bu ne yàlla lu mu def ñeent la ci ko taxawee yàlla lu mu def ñeenti tànk lay taxawee doomu aadama sax ñeent yooyu moom lay demee bu yëkkatee tànk day jow loxo yi waxu ko du mu wax lu mu waxu wax na loolu waaye yéen xam-xam bi lu ci Cheikh Moussa wax ku dajal ñeent yi am nga ñeent comme li waa ji wax rek ne ku xam ñeent yi doo aar yi pourtant Cheikh Moussa ñeent yooyu la teg dama koy xamle ci tur wi jëmu ji melo bi ma xam waxu ko lii de moo ko wax waaw nga def ndànk su fekkee dangaa am beneen leer boo rax ci sa leer bi nga taxaw nga dal ñaari leer moom duñu am d'accord léegi Cheikh Moussa waxul loolu waaye yéen Cheikh Moussa waxaat ñu ne lépp lu ci waay laaj nit daleel ci sa catu we ba sa catu kawar yi loolu mu ngi ci yow yàlla fu mu wax ci alquran ne fa la nekk ci nit nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid maa leen gën a jege seen buumi xel yi lu gën a jege jege ga nag loolu niroo naa moom waaye nag dañu xëri naan yàlla du nekk nit yàlla du nekk nagam yàlla du nekk bari da ngeen xëri rek da ngeen xëri moo tax ngeen ne yàlla du nekk nit xëri dong la su ngeen ko layee ci alquran muy zahir su ngeen delloo ci alquran muy baatin delluwaat ci lim nekkoon waa ji nag nee na ku dul Cheikh Moussa Cissé kooku daf ko ormal kan xamul yàlla xale yi nag buñ duggee mu ne kilifa yi la soxla xamuñ dara
fekkee am na ko xam na ma laaj su ma laajee lu ma xamut ma jox ko nangam itteelul ma mais jox sa Moussa Ndam li moo ma itteel. ma xam ne li ñuy oote ñun ci suñ biir li ci ëpp fi ñu toll nii julli la xoor la génn asaka la aj Makka la lii lañ oote fi ñu toll nii moo ëpp doole ci àdduna bi yépp looloo ciy dox. fu ngeen mës a gis julli zaahir bu amul julli baati fu ngeen ko mës a gis fu ngeen mës a gis asaka boo xam ne amul asakay baatin fu ngeen ko mës a gis fu ngeen gis aj Makka boo xam ne amul aj Makkay baatin xam nga li mu wax baabu Jibril ba may dégg ca Makka fenêtre boobu nañ ko teg fekkee Jibril foofu lay jaar foofu nañ ko teg ci daal mu ne loola nekkul ci tabax ba loolu ci doomu aadama la ne mu ne dara génnul doomu aadama dafa wax a wax diggante bi laa door a xam loolu mu wax mu ne li ñuy wax jinne sax dañ foog ne feneen la nekk rek waaye ci yow la ne Cheikh Moussa mu ne lépp luy tiit loolu da ko jàqal ak lu mën a doon nekkut feneen ci moom la mu ne bala mu koy xam mu mbokk dara soo mbokkee dara day mel ni ay melax ngay gis ah waaye kii moo trouvé yàlla ñu ko yàlla fayal mu ne lii laay wax ci yow la nekk dalee ci sa yu tàng ba sa jëpp ko wax benn bés dafa tàng jëpp na samay taalibe bor bu yàlla sakk dinaa leen indil gan te dama ko denc dama leen koy jox waxu ko waaye lu wax mu ne sëriñam dafa wax ne nit yàlla war na bor bu set mu yokk mu ne loolu nekkul ci ñun waaye ko ba ko lekk loo xam ne muy lekkee li muy lekk noo koy xamee waaye suñ lay wax dangaa dof fa la dofoo dangay fexe muy toj kaas yi rek ak télé yi bu yàggee rek ñu ne kii kat foog nañ ni dof waaye léegi dof la kooku lu mu waxut amut nee na lépp yàlla suñ ko jóoroon ci benn barab Cheikh Moussa wax de nee na ko jël benn par benn bu nga teg ko place am comme motoor buñ tas waxtu bu nekk jamono bu nekk weer bu nekk bés bu nekk gan ñëwal ma jox leen dama ko denc de kon kii li mu wax leer na lan la wax fii jot naa lettre Cheikh Ahmadi Tidiane etu Souleymane ba jaar ak yonti yàlla Moussa ba etu Moussa ba jaar ak yonti yàlla Souleymane ba gaalu Noohen ba fekk na ma fii ci daal gëlëm Saaliw ba fekk na ma fii ci daal waxu ko am benn xaritam bu Tidiane ne ko jox ma lettre Cheikh Ahmad Tidiane ba jàng ko mën a ko dee waxal jàngal ma ko su fekkoon arab bi kooku du ko mën a jàng ngeen foog waaye kooku lu wax du zahir dofam bi nag moo leen koy farafanceel benn par benn ngeen tekki ba maa leen ko wax laaj nag dafa am yoon laaj bu ma tut mën nañ laa tontu ni nga neexul fekk laaj baa ma tut moo tax mu ne ko nag li ma lay laaj si nag yaa ñu oo ci yàlla ñun yàgg nga di wax kenn faalewu la yow yaa ne suñ la mënee laaj ci yàlla loo xamut yaa ko wax loolu rek nga lañ la bëgg a laaj pare ma pour discuter li mu wax rek laa ko bëgg a tënk ko wan ko ne xamoo dara noppi loolu rek laa bëggoon ci toog na ay fan ni moo affaire bi noonu man ko jotu ko ndigal ci yàlla man du ma wax ngir nit ñi su lay ñaan tontu la dee te du ma ko def de yow taaw xam nga ko sax mu ne ma wax na dëgg de yàlla may jox ndigal ni tontul ma tontu maa ngi am ngedd boo xam ne su ma diggante ma boo jéggee nii rek dugg toog naa ñaari at fi ñu toog nii dugg ma fa aw ma ndigal billaahi wallaahi tallaahi su may seeti sax du ma leen siyaare te aw ma ndigal yàlla may woon ma dem siyaare leen dellu siyaar ci suba sax dama ko wax nañ dem siyaare naa su may nii mu dem siyaare noonu la ma yàlla defee
bul gis ma def dara mu pour bëgg dara amul. loolu nag beneen mbir la xam nga ngistal sa diggante yàlla rek la kenn xamul kenn yàlla rek ak waaj lii dëgg gi lu dul ngistal kenn xamu ko da ngay wax lu la neex rek yàlla ak yow moom xam nga dëgg nga de wala defoo dëgg yàlla it xam na jeex na tàkk foofu rek la moo tax guuxante lax gi jaru ko ñàkk xam foo jëm rek la ñooñu bu ñu xamoon dara foofu bu xamoon dara du ñu guuxal lex ma ne ko bu ma tontu ci waxu Baye Niass bu ma tontu ci waxu Serigne Touba bu ma tontu ci sunna yàlla nga laaj yàlla laa bëggoon rek nga tontu faqat asaka l'islam moo ko santaane parce que bëgguma thème bi may wax moom génne alxuraan kon li ma koy laaj yépp dafay tënku ci loo xam ne yàllaa ñu ko digal jaare ko ci yonent bi asaka ci ñun lañ xam asakay dugub lañ xam mbay lañ xam juróom-ñeenti la ba ko fukkeel doo ko jox la yàlla wala ko léegi nag loolu laa la laaj nga indil ma ko ci sa bopp sa yaram Cheikh Moussa mu ne lu ñu la laaj mu ngi la lee sewee yi ba sa catu koor bi su la génnee rek sottiwul yàlla sax biñ la ko yoon ci sa bopp lañ la ko wone mu tàmbali mu ne waaw mu bind kii ba mu fees mu tàllal ma ko rek ma ne ko yow man li ma lay laaj duñ ko bind dangay laal ci sa yaram bi tur wu ne nga lamb ko laal ko ba mu daj alxuraan bu la ne baqara nag la tudd ci téere bi la ko wax est-ce que doo xool fale door a gis baqara bu la waxee naasu nit te alxuraan laa wax de lu mu la tudd da ngay bàyyi téere bi dem xool gis ko soo demee ci iqra bismi rabbika jeextel ba kalaa la tuuti wasjud waqtarib su yoot leen jege ma da ngay bàyyi téere bi su yoot wala su jootoo bu la tuddee naasu nit da ngay bàyyi téere bi door a dem gis nit bu la tuddee nujoomu biddiw da ngay siggi ca kaw bàyyi téere bi xool door a gis biddiw amul lu la alquran di wax te soo xoolee doo ko gis ban téere nga koy gis téere boobu nag muy téere ba dëgg bi kitaabul arabiyya la bi kitaabullahi fillahi lillah te ñoom ñëpp alquran dafa ñëw ci ñoom kitaabul arabiyya iqra bis alfu ci alquran ñëwee iqra bismi rabbika lasi xalaqa xalaqal insana min halaqin helmul kitaabul arabiyya lii ci làmmiñu arab la li ñuy jàng ci làmmiñu arab ku jàng bokk ci ku jàng bokk ci kitaabullahi fillahi lillah fu ko alquran wax alastu rabbikum qaalu bala foofu est-ce que saayir la est-ce que booba ñu ngi ci àdduna est-ce que booba téere am na booba jëm jën sant sharia amul moo tax Cheikh Moussa mu ne jaamu yàlla du lii yëpp ñu ko tudd jaamu yàlla moo fi jiitu lii jaamu yàlla ci ma alastu rabbikum law qaalu bala kër ñu ñëpp kër lañ xam ne góor gi gaa yi xamaguñ ko duñ ko xamee ci kenn ci ñun ñii rek dañ koy xam mu ne ma waaw mooy sa ñaari nopp yi mooy sa ñaari bët yi mooy sa ñaari paxu bakkan mooy sa paxu gémmiñ li tubaab yi tuddee le sept sens là ana si Lamine français yi baax nañ wala baax le sept sens moom noonu la ko compté ne fi ngay tuuree ndox fi ngay demee àll bi ne ruu bi mucc ma ne ko jërëjëf sa tontu rafet na kontaan naa ci tontu bi mais xam nga li nga def mooy waroon a def liif teg rek ne siin ma ne ko loolu nga def may nga ma leeralal la ko ni mu demee loolu mu ngi nekk bàyyi nga fàq nga jam da ngay taqale ba jëmu ji jeex tàkk nga def jam ko nga boole da ngay taqale ba mu mat rek nga boole mu nekk benn ci benn jëmm lay doon dellul waxam ba moo tax luñ la wax jëlee ci sa ci wéyu tànk yi ba sa cetu kawar yi waxu Cheikh Moussa laa wax de ma ne ko asaka bi ci yow la ne sëñ bi nee na bépp mbir ci doomu aadama la nekk waaye nitu yàlla yi nag dañu organiser
mu ne organisé la de waaye luy la wax mu ci yow ma ne ko doo defee noonu mun man mooy defee ma ne ko da ngay jël sa suuf sa kanam mu ne ma luy sa kanam te olof la ma ne ko sa kanam da ngay jël ñaari tànk yi ak li ci suuf boobu mu ne ma waaw ma ne ko da ngay jël jëmm ñu mu ne ban jëmm ma ne ko jëmm ji ngay jël teg ko ci ñett li sa diggante ñaari tànk yi ak sa tànk yi nga jël jëmm ji teg ci mu ne ma waaw ma ne ko nga jël ñaari loxo yi mu ne ma ay loxo wala loxo mu ne ko ay loxo mooy lan ah mu ne ma ñeenti loxo yi ma ne ko yéen ñeenti loxo ñaari loxo yi laa mu ne waaw ñaari loxo ma xam ne kii gëlëm na ñaari loxo yooyu ngay yóbbu ci ñeent génn góor li Cheikh Moussa waxoon de mu jox la juróom benn nga jël bopp bi mu jox la juróom ñaar yooyu nag dafa am lu koy doxal xel la xol la muy juróom-ñeent nga jox ruugi yàlla juróom-ñeenti yépp barke ma ne ko nii la tëddee nii la tëddee mu ne ah waaw man itam ndax mën naa la ma ne ko déedéet man dooma laaj xam nga li ma taxoon la ñëw gars yi Cheikh Moussa yi xamuñ yàlla ngir tajiliyaat gii ngay wax nii ñun tajiliyaat dañ ko xamee kañ la mu tax barkaati démb Cissé te muy defalal Seydina Ali déclaration daam déedéet keneen ki te mu xees te mu xam rafet jàpp leen ko de bu tee moom dafa invité ci taalibe yu mag yi ci daaru ca kanam mu ne ko Cheikh Moussa lan la doon wax lu jëkk lan la doon wax laaj yomb dafa dem ba ci kanam mu dagg ko laaj ko leneen waaye boobu bu ko laajoon continuer rek mu ne ko man de gis naa Cheikh Moussa ñu takkal ko sare wala bati ko mu dem ca dimbu ga am ku fa gaañu mu wax koo bañ ko suulee ba pare mu wax kooka de fekk ma daalu ba wonal sa baay mu tax ñuy wax Cheikh Moussa xamul tajiliyaat man damay toog bu yàgg dama nit ñi dañ dof fekk ma daalu ma wonal sa baay te nee na mu kiy nettali mu ne nee na booba kooka papap dee na fukki at mu ne fekk ma daalu ma wonal sa baay man maa fekk Cheikh Moussa mu ne dee amut déedéet mu ne réer na de dëgg la réer na de dëgg la réer ngeen si waaw kay waa jàngoog bay elimaan mu ne réer na de dëgg la ñàkk nañ koy dëgg la réer na seen ba ñàkk ngeen ko mu ne loolu de dëgg la ndeysaan def noonu boññi noonu la doon wax moo tax seet naa li su ko defee sama xel moom lay def mu ne yàlla de soppi la ak toxal soppi ak toxal soppi ak toxal leble fayee ko mu indiwaat ñeenti yar loolu Alxuraan wax faman ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu faman ya'mal misqaala lii de moom la suñ borom wax suñ ku jëm a jëfal lu tuuti dinaa la ko fay su néewee dinaa la ko fay Cheikh Moussa ne loo tëj bët day leb muy leble muy fay waaw lii lan la tajiliyaat ki tajili ma xama yàlla ne suñ ko tasoon jóor ko benn bërëb dana ko yëkkati benn par benn teg fale mais ñun dafa am luñ miin aarif bi danga koy aram bi danga koy waare ba mu ñëw nga toogal ak say taalibe da leen di waare at loolu muy jëriñ waare nga leen ñëw nañ xamal nga leen yàlla xam nañu yàlla léegi lu des jàngal leen nu ñu amee barke yéegee leen ñu xàmmee loolu rek la amul leen waaye nga toppaat yàlla nee na yàlla nee na nga leen reyee bañ dee ñëw ci sa wet léegi nag loolu leen di wax soo ko xam nga noppi déet loolu la fi ne di waaye continuer rek yàlla nee na yonent bi nee na Sëñ Tuubaa nee na Sëñ Tuubaa déedéet ñu romb nañ loolu li kay jas bu rek lañ gis ma xama yàlla gi lañ gis lii nag moo indi show yi soo ko waxee fi mu wax da dara ma ne ko dee
kii déggul Cheikh Moussa wax nim la waxee ne lum la tudd ci lum la wax mu ngi ci alquran noonu la la indi tajli ne loolu yëpp ñu dala wax mu ngi ci sa biir bul jaaxle dellu si ci sa bopp da nga ko fekk mu nekk ci sa bopp. fan yi dafa am ñu ma seet si bokk ci kàngam yi yàlla atte kii mu nga fa ma ne ko tey nag damaa bëgg gis nga tey mu daa ma ne ko damay daanu ji ci digg géej gi ba ñu xam kan mooy Cheikh Moussa ma ne Cheikh Amady Tidiane ñu ne ma ne ko kurusam bi ñaata per la ñu ne ma fukki per ak ñaar la ma ne ko fukki per ak ñaar yooyu foo koy gis ci sa bopp bàyyi xel la ne bi ngay yëg yàlla ci sa bopp nga ko yëgee yaa fanaaw ne nekkatoo fi yow yaa ko wax bi nga dellu see fukki peru salaatul fatiha anamu mu ne ngaan ku jaarut fii doo ko xam moo tax bi ma paree dama koo defaat audio yónnee ko Baye Modou def reporter dafa taal waa ji mu ne sëriñ bi daw na ma ne ko waaw wax leen ko ne daw naa wax na dëgg xam ngeen li nga daw wala ma ne ko coow man du ma soo ak kenn xam-xam rek la ñuy teg soo ko jaaree lu du yoon ma ne la du noonu wax nga ko waaye du noonu kaay nii la soo demee ci kuréel si Cheikh Amady Tidiane soo jëlee sa ñaari nopp jël sa ñaari bët doo am ñeent jël sa ñaari paxu bakkan lan ngay am nga am paxu gémmiñ nga am lan fu ko ñaari laa wax de nga jël sa paxu jumbax nga am lan fukk juróom ñaar la woon nga yokk ci ñaar muy sa paxu ween yi muy juróom-ñeent nga jël sa paxu jumbax muy lan nga jël fi ngay tuuree ndox nga jël fi ngay demee àll bi nga ne 12 fukk ak ñaar waaw yow boo ñëwoon ci kër gi da nga ne hé kay ma woon la fukk ak ñaar ci biir kër gi kay ma woon la fukk ak ñu ne kii dafa dof ak kon yow français yi ngay wax moo gën sa Europe pourtant bi nga ne français li wax mooy kay ma yóbbu la ci fukk ak ñaar kay ma yóbbu la ci 12 mooy kay yóbbu la fukk ak ñaar te koo ko waxoon mu gëlëm koo waxoon waaye kay ma yóbbu la ci fukk ak ñaar ci biir kër gi mu ne xanaa kii dafa dof dañ koo miin ci tubaab looloo tax ma tëb ma ne ko yëg ca kaw juróom fukk ak juróom-ñett yi mu ne ma ne ko dama leen koy bàyyee duma leen ko wax mu ne ma ne ko waaw ñaar fukki peree ca kanam foo mën a génnee ñaar fukk wax nga ko waa ji gëlëm te Cheikh Moussa ne lu ñu la wax mu ngi ci yow doomu aadama dafa am fukki baaraam ci tànk am fukki baaraam ci loxo muy ñaata jeex muy ñaar fukk kon léegi la ñuy waxati ma ne leen kon jeex na kursi Cheikh Moussa yow mi gàddu kursi xool ma ne ko juróom fukk ak juróom-ñett yi ma ne ko côté na côté ngeen koy wax de côté naa ko loolu laa waxoon ma ne ah côté ma ne ko waaw yéen taalibe ngeen jóg leen uti ko yéen yéen a ñun xamuñu yàlla te seen kurus gi yéen xamu leen ko ñun ñu xam ko Njame nee na jot na seen lettre kurus la anamu su ma doon def fanaaw nag du ma wax loolu damay wax ne gaal gaag kii gaag yëpp yàlla kese la réer ñaar la réere yàlla xam bi mooy ku xamut yàlla tur yéeru ñoo la gaaroon nga xam beneen tur bi delluwaat réer ci biir yàlla nag arif la da nga ne jeex tàkk yàlla lu ñu la wax rek nga ne waaw yàlla kese bi ne wax nga dëgg de lekk rek a fi ne mais lekk dafa am banaana dafa am pam dafa am orange ci seen melokaan te moom mu ne dama la koy xamal ci melo bi loolu seen melokaan la waaye ku meloo noona borom melo bu rafet moo meloo noona ma ne kurus Cheikh Moussa bi nga gàddu yow mbaxaama kurus gi ñaar fukk la ak lan ak juróom ñaar fukk ak juróom foo koy fekk ci yow fan demaatal ci say tànk am nga fukk demaatal ci say loxo am nga ñaar fukk fukk yu nekk juróom yu ne dafa sax ci tànk muy ñaata fukk ak ñaar fukk ak ñaar amoo ñaari loxo nga jël bopp bi moo tax booy julli ñaar fukk ngay teg
dëgërloo ñeenti teg juróomeel bi moo tax Cheikh Moussa ci pays ba laa ko fekk moo ko wax de daf ne li ma fi fekkoon mooy subhanallah astafurlah alhamdulilah laa ilaha illallah dañ ko bàyyi woon te mooy digg bi mooy bopp bi mooy génn bi dañ ko bàyyi woon seytaane moo ko këfoon ci pays ba laa ko jëlee pays bi mooy nit pays bi mooy nit mu ne ma ne ko nii la demee yéen dégg naa ngeen wax ne yonent yàlla Muusa dafa jël etam ba door ko ca doj boobu mu soppeeku fukki bën ak ñaar fukki ndox ak ñaar fukki xeet ak ñaar ngeen di Cheikh Moussa xamu ko taalibe bi dina leen ko wax taalibe bi dina leen ko wax dellu sil ci sa bopp jël fukk ak ñaar yi nekk ci yow benn bu nekk ndox mi ciy génnee bokk na ndox muy génne ci moroma bii génne ci say bët bii génne ci say nopp bii génne ci sa bakkan bii génne ci sa gémmiñ bii génne ci sa jumbax bii génne ci sa suuf bii génne ci feneen benn bokk nag morom te benn bu nekk xeet soxla na ay waay Cheikh Moussa mu ne loo ne cam rek am na ku ko soxla oh waaw li bàllee ci sa nopp nga ne ko cam toogal tuuti léegi nga gillu ko këf lekk ko naan ko nga rey loolu lekk ko billaay ñu ne ko daan wax mu ne loolu cam toogal tuuti léegi nga gis ko këf xayuwaay xiwuwaay waxal cam rek njamee wax de waxal cam rek bi coow li bari na mu ne ñu mbir mi de dafa mel ni magasin yi nag dafa am ay bassin taalibe yu ndaw yi dem leen ci taalibe yu mag yi ñu am kàccoor bu nañ ci suñ biir la soo ñëwee rek mu ne la xamoo dara tourné la noonu la doon defee te mu ne dimbalante leen ma fu waaye fekk morom ma dimbale ko fu waaye fekk morom ma dimbale ko gindeeku ci maqaama Allah waa ji ci la buubee ñëpp parce que dañ leen naan gindi rek ne leen dara ñëw fi lu dul yàlla dara ñëw fi lu dul yàlla loolu kenn du ko xam te ñëwoon ci kër Cheikh Moussa ka ko njëkk a feeñale ba coow li bari Cheikh Moussa mu ne diw dafa ñëw de te xam-xam ñëw rek la hikma la de yàlla wax na ne maa moom hikma dinaa ko jox ku ma soog ku ma ko jox naa la yiwu rëy kooku du wax lu nekkul ci alquran du wax lu nekkul ci alquran mukk ci àdduna lu mu la wax soo demee xool ci téere alquran gis ko ci bu feeñ gis nga bi muy wax ne sharia ak lan waay taqale naa sharia ak islam man ci gannaawam laa ko door a xam ci gannaawam laa ko door a gis ci alquran billahi wallahi tallah waaye su ko alquran waxu doon it ni ma ko gëmee gis ko ci alquran ñëpp ko gis ci alquran moo em ngëm googu laa amoon ci moom waaye diggante bi nag lay nabi bu fekk ko ci alquran soo demee ci waay maa ngi fàtte sa aaya bi suratul Ahraaf gars yi dem leen ngeen seeti suratul Ahraaf xool leen seen téléphone 205 ñaar fukki aaya ñaari téeméeri aaya 205 ak ñaar fukk ak juróom ci suratul Ahraaf dafa wax nag dafa def 225 226 nag ci la ko wax waaw ñaari téeméeri aaya ak juróom soo demee nag ci ñaari téeméeri aaya ak juróom benn wax gi Cheikh Moussa wax ci la ko yàlla wax xam nga fii dafa ne waskur rabbaka fi nafsika tadruan wa xifatan wa duuna jahri min alqawli bil xuddi wal hasri wala takun min alqaafiliin na ngeen ma tudd ci seen bopp kon li ñu doon wax del alquran indi war ko ci seen bopp te ngeen toroxlu te ragal te bu leen ko biral ci suba yi ak ngoon yi bale nag fa la ko taqalee inna lazi bu jëlaat beneen aaya bi bii jeexee inna lazina inda rabbikum loolu mooy aarifi laa yastakbiruuna an ibadaati doo leen fekk ñuy sàggane jaamu yàlla
inna lasina inda rabbikum loolu mooy aarif laa yastakbiruna an ibadati loolu mooy shariatul islam alquran na ko njëkk a taqale mu ne lii de malaaka yi nekk ci yàlla nekk malaaka yi nekk ci yàlla sax suñu borom daf leen koo xaajal waaye loolu mooy firi saayir boo defee tadabbur fil quran settantal aaya alquran da ngay dellu si doomu aadama laay wax mu ne allahu akbar sëñ Tuubaa taqale na ko de waaw njàmme de noonu la ko daan defee nii mu ko defee rek waaw waaw wax nga dëgg de wax nga dëgg wallahi billahi wallahi taala wax na dëgg allahu akbar allahu akbar allahu akbar mu ne kon nag déglu leen ko de mu ne sëñ Tuubaa taxale na ko sëñ Tuubaa mu ne yow mi uuti xam-xam taxawal ma wax la taxawal dama lay wax yow mbokk mi mu ne xam-xam ca borom xam-xam yow muy uuti xam-xam ci ñoom dañ koo séddale mu nekk jaar waaw te daa wax nga dëgg waaye def nañ ko mu nekk loo xam ne lu feeñ la waaye def nañ ko mu nekk loo xam ne lu nëbb la lii mooy xëyalal sa mbiru adduna gii lii mooy xëyalal sa mbiru yomal xiyaam Cheikh Moussa ne jëmm ji dafa am cër roxo gi dafa am cër ñeenti mbir ñoo daje ci doomu aadama jëmm xel jëmm la bakkan la waaw kay jëmm la xel la bakkan la ruux ñoo daje ci yaram sëñ bi wàllu wax ko leen fetet le ku nekk it dafa am lu muy dundee jëmm lekk ak naan lay dundee wala mu dee bakkan baneex lay dundee wala mu dee xel xalaat lay dundee wala mu dee moo tax Sëñ Tuubaa ne feeg yaa ngi fikkara loolu mooy xel feeg yaa ngi fikkara yaa ngi dee soo demee ci laaya bi yàlla ni maa moom hikma dinaa ko jox ko ma soo ku ma ko jox jox naa la yu wóor yi bi muy jeexal aaya bi wa maa yazakkaru illaa ulul albaab la wax borom xel yi la wax ruu leeru yàlla lay dundee rek wala mu dee muy ñeenti mbir kilumba Cheikh Moussa laa bëgg ñu xam ne amul kenn ku ko raw amul kenn ku ko gën buñ sa bu leen saaga kenn tontu leen ca ko xam kii toog dafa am ku gënoon a widdi ku gënoon a widdi laa wax moo jiitu su xalifa Touba ci moom ne tey bugguma waxtaan ngeen masla ak man bugguma ko moo ko wax de maa ngi toog bugguma ngeen masla ak man damaa bëgg ngeen wax ma xam-xam pire li ngeen nekkee ma xam ko dëggal ko wala ma jël sama bagage nit waaye ba mu àggee ci roon Seydina Ali ba mu àggee ci ronam ba mu pare daf ne su ma demee dina wax sëñ Muntaxa la ba fa dégg lu leer naññ la fu ngeen fekk mbàkke teral leen ko waaye sëñ na la xamal yàlla gis ngeen nañ am fulla ak fayda ñëpp a tegoon xam yàlla ci suuf bi Cheikh Moussa jógee kenn ku nekk ci la jóg ne lii dëgg la lii du dëgg xam nañ lii xamuñ lii ñaar dañ koo tegoon ci suuf tëj jàkka yi fees nii sax tey Cheikh Moussa tax nga ñëpp sagane woon jàkka yi ñëpp ko sagane woon ma ne lii na ngi noonu da nga ngoy ci julli ñaata rakka la ñett yu ñeent la tisbaar takkusaan gexe ñett yu ñeent benn bu ñett la benn bu ñaar la timis ñaar ñett la suba benn la ñaar la mu ñu ne ma wax ma ne ko lu waral julli bu nekk ñaar yow ñu ngi tànqal ci julli ne waa kër Cheikh Moussa duñuy wax leen su ngeen ko waxut waru leen julli indi ko leeral ko rek su leerul waru julli mu ne
baabu Jibril ci yow la nekk cay sa bopp bu moroom la wut comme kaxaaba bi mu ne baabu Jibril ci yow la nekk kaasam bi fu mu wax ne loolu lay jaar yonent bi kaas boobu du moom la doon nandali màkk ma ne xaj yéen a ngi aj Makka fukki yoon ñaar fukki yoon juróom-ñetti yoon yéen a koy aj Makka aj ñett la laa wax aj tamatu ifraat wax ngeen ne lu mu wax xam ngeen ko indi leen loolu ci baati xaj la tamatu ifraat wax leen xaj mooy mu nga def ko moom rek tamatu mooy nga jël aj ak umra boole leen lii nu ngeen ma koy indee ci baatin nan ngeen koy indee ci baatin mu ñëw yëpp gàpp man leen gis ngeen man coow li bari na de waaye am na koo xam ne ci yéen daf maa invité 6 heures ci ngoon bu 6 heures ci suba 6 heures ci ngoon bu 6 heures ci suba moo tax kooku du wax mu lu coow li bari bari du ne su lay ñaan nañ toog table la ma ne ko yow yaa may lewtoo yow da nga maa xamut man jànguma benn kayit waaye kayit yi bàyyi ko ci la ma Cheikh Moussa jox daf ñuy ebal ne ci li waxoon ne dem leen ngeen liggéeyi xam-xam bi ku amul paas nga joxe paas fekkeewuma ko man duma wax lu amut fekkeewuma ko dañ ziyaare man ma ñibbi mu oo leen ñoom sama zaatre yi ñii mu oo leen waxtaan ceeg ñoom waaye moom lu mu doon wax semaine boobu yëpp loolu lay bëgg di wax su ko doon wax dara semaine bi yëpp loolu lay bëgg di waxtaane li xaw ma actualité ngeen koy xaw ma xam ne semaine bi yëpp loolu rek mooy waxtaan bi moom loolu lay wax léegi nag dama ne Cheikh Moussa kii sëñ Mbaye kii dafa dégg jamono mu ne ma yaa dof yoo xamoo tus yow yaa dégg jamono kii mooy jamono mu ne ñun ñoo dégg jamono muy Cheikh Moussa mu ne Cheikh Moussa mooy jamono moom bu ñu ko waxati ne yaa dégg jamono moom mooy jamono neex naa wax de doomu aadama mooy ayatul kubra adduna bi yàlla doomu aadama la ko def moo tax soo demee ci iqra bismi rabbika waxuma firi saayir de yonent daf ne alquran aaya bu nekk am na juróom-ñaari prix moo tax bi mu amee ñi ñëw jàkkaloo moom di wax ay aaya alquran man ñii duñ tontu kii li muy laaj te nekkut ay aaya alquran dafa am ku ko laaj mu ne ko barsan ca jamono maa ngi ci suma oto jógee Dakar di ñëw ne ko yow dañ dégg ne yaay xalifa naa mu ne waaw mu ne ko waaw ñu ne daa am lu ñu la doon laaj indil ko barsan mu ne ko dañuy leeru yonent bi juróomi toq yàlla waxul la ne mooy julli de moo waral juróomi julli yàlla waxul la ne mooy julli de daf ne juróomi toq yàlla moo waral juróomi julli yàlla njaamu na fa boromam moom leeru yonent bi njunne at maa ngi toogee ci oto bi ma ne ko kii di ko tont gis nga li muy wax nii ma ne ko du ko tont ba mu duggee ci xaqaa yi ma ne ko waxoon naa la ko du ko tont xam nga dafa am loo xam ne boo ko xamee amul tontu yu bëri damm nga araf ban araf laa dam siin nga waroon wax rek ngay wax amul explication yu bëri lakk nga français damm nga araf mu ne leen lii nga waroon jiital rek mu wax jeex tax amul wax bu bëri su wax bi bëri rek waa ji xamul kon nag Cheikh Moussa laa leen bugg a wax ki nekk ci àdduna bi te ñu bëri dama foog ne am na loo xam ne du ko ci seen nopp yi te Cheikh Moussa wax soo ko defee nag ku ñëw day wax ay waxam teg su fekkee nag yow wax nañ la saahir ni mu ko daan firee ci saahir mais baatin ba ñëwul rek sëñ la laajee ci baatin bi da ngay am échec sa wax mën naa rafet lool na waaye da nga xam ne nag moom dina xam ne nag kii li may laaj tontu woon bay sëriñ tontu na ko tontuwut ko
dafa àll ma ne ko bàyyi sëriñ bul dem la ngay dal waaye man xamul sama dëgër bopp bi la am ba daal damaa toog moom tontu moom ne kat ba ma sëriñ baal ba àq ba ko luy baal ba àq ba ma tontu naa suma ma ree ma ne waaw kii suma dëgër bopp bi rek la yor waaye nag laajte bu am solo waaye waa ji xamul li moo tontu daf ko ne ñaari iqra moo ñëw ci alquran bii iqra bismi rabbika la xalaqa al insana min alaqin bii iqra wa rabbuka al akram lan la nekk ci baat yi mu indi layu jeex mi fi ma toog damaa ree man leen seet leen lii taaw seetal li ni mu jegee rek ak fi muy wax iqra bismi rabbika soo ko firee saayir bii Cheikh Moussa nee na du jàngal mu ne koo xam ne nabi lu mi la alquran moo ko wax ñu firil ko ne iqra bismi rabbika bu ne loolu du jàngal waaye soo demaatee ci biir waxu Cheikh Moussa baatinatul baatin pour dégg am bu baax iqra bismi rabbika allasi xalaqa al insana min alaqin loolu mooy lépp lu duhub nit waxuma ci suuf de ci kaw laay wax mooy lépp lu duhub nit mooy iqra bu njëkk lépp lu duhub nit déggoo ci war a bu déggoo ci iqra al akramu de loolu moo tax mbaam xuux bi mën naa lekk ganaar ak dunq ya ak yax ya yépp noonu te duñ ko togg iqra bi ismi rabbika lasi xalaqa al insana min alaqin moo tax mbaam xuux day jël gémmiñam dugal ko ci botox parce que akrama moo ci neex moo tax mën naa jasik mën naa ñëw won nag ak yax yaa ngi béjjëne yëpp al akram moo ci nekk yàlla dafa defar jamono bu jamono daj mu bind ko ba mu pare mu jéem iqra wa rabbuka al akramu sa borom bu tedd ba nag moo tax doomu arab balay lekk dara teraanga googu moo tax daf koy les ba mu jàpp mu wan ko wala mu togg ko defar ko ba mu baax mu lekk ko wala mu nooyal lapp bi lekk ko du sol lu salte su fekkee dara gaaru ko daf koy defar ba mu baax mu wëlbati ko jël wëlbati ko sol akramu bale mooy insaan mooy nit dégg nga de yàlla nag deeyaat ko ci biir saar bi ci aaya bale allama al insana ma lam yahlam xamal naa nag doomu aadama loo xam ne moom xamu ko woon lu tax loo gis daay lépp mbaa muy lépp li mbaa muy fay lan moo tax nga tracé hectare fumier engrais ndox lépp benn nga ji kaani ji soble ji tamaate lépp nga ji ko mu sax benn ndox benn ndox benn engrais mu sax benn bokk nag sa borom caf ko loo gis daay lépp mbaa muy lépp mbaa muy fay faman yamal misqaala zarratin xayran yarahu faman yamal misqaala zarratin xayran xool ko rek moo tax soo ñëwee ci àdduna ci maqaama aarif mën na laa wax ne doomu aadama yi de ci maqaama taxayaa di lañ ne waxuma ko nag yàllaa ko wax dafa wax siiroo fil ard dox leen ci kaw suuf ngeen gis ni yàlla alakee woon nitu ahlu samood ya xam nga daf ne lu wax alquran toppal loo wax ci loolu mu wax ne mu ngi dalee ci sa wéy bu sa catu kawar yi bor bu set yàlla jox ma gan goo xam ne duma ko téye dama koy jox sumay taalibe seetal lii ma la wax day lekk mbaa muy leble mbaa mu loo teg bët la wax day lekk mbaa muy leble mbaa muy fay mbaa muy fay alquran ne dox leen ci kaw suuf ngeen gis ni yàlla alake woon nit ci samoon yi moo tax bi ma waa ji ne aljanna duñ ko gis ci kaw suuf ma ne ko yonent nga gëm wala koo gëm mu ne yonent bi nga gëm ma ne ko aaya bi dàqu na
oustaz soo demee ci suma danna fa dalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa wa awhaa ilaa abdihi maa awhaa wa maa kasaba fuaadu maa raa fa tummarunoo xaalaa maa yaraa laaya ba bam demee ba ci kanam nee na wun na yonent bi jannaatul ma'wa wun na yonent bi jannaatul ma'wa min ayatul kubra yaay sëñ Fallu Mbàkke ak sëñ Mor Moustapha sëñ Mor Moustapha dafa songu jumaa bi yàlla ati yàggul mu dem ma teewut ci kanam sëñ Falloo ngi ni te déglul na day wax baatin yoo xam ne ñëwagul sëñ Mbay Sekk moo ma ko wax sëñ Mbay Sekk nee na bi ñuy nekk ay waxambaane ñoo moo goon seen naa liñ tuuti de waaye seet naa Aliou booba ay atam matagul li mat la ko yàlla di won mu ne ma ci si duñ dëmm de waaye fu dëmm yi jëm xam nañ ko kuñ bëgg a daal bu leen neexee fekk mu ne ma duñ dëmm de waaye fu dëmm yi jëm xam nañ sëriñ lañ buur la ah kooku moo leen xamoon mu ne ma duñ caaxaan de dafa toog ak sëñ Mbay Sekk booba ñu ngi ci seen jamono yi nga xam ne nit yàlla ku nekk dina ci jaar ci toog waxtaan ak reer mu ne ko yow gis naa la ngay waxtaan ci digg àdduna bi mbooloo mu bari ñu war yaa ngi sol lu weex tal te booba sëñ Mbay costume la xam ak photo sëñ Mbay mu ne ma xaqataay ko suma xaqataay yi nga xam ne ku ma ko xaqataayoon mu mer ma xaqataay ko mu ne ma kii du nit ah waaw mu ngoog waaw mborom lamb la woon moom yàlla won ko ne kii wàlliwu lay doon ci kanam tuuti est-ce que waaw yàlla won ko ko mu gis ko wax ko ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax yonent dafa wax ne gént ak wàlliwu ñeent fukki xaaj la ak juróom-benn xaaj ci nubuwa ñu ne ko lu tax moom bi mu jotee nubuwa bi ci ñeent fukki at gisul Jibril de day gént lu gént loolu lay gis moom yonent bi juróom-benn weer bi juróom-benn weer yi di mataatee loolu dal Seydina Ali boobu mooy biir moom duute mooy kii maa leen ko wax moo tax génn leen suma diggante ak Seydina Ali génn leen suma diggante ak Seydina Ali yàq sa morom xeeb ku dul sa nawle kii moromu nit la ci kenn ci nit ndax suñ nawle la déedéet ku lay abal mbag mooy naawee du sa nawle walla ko yàlla ne seet naa nag jàppee ma rek sëriñu séeréer xam nga sëriñu séeréer xamul tus jàppee ma kooku waaye du ma fenn ko na ma defoon waajuram laa koy du ma fenn ko du ma fenn du ma toppale du ma jaxase du ma mos a segg ci noppam ne ko c'est naa ni diglu daa dut mosuma koo def si mos ko waaye damay xool ba yàgg man Souleymane dégg naa ñu ngi lay tooñ rek dégg naa ñu ngi lay tooñ te koo xam nga du wax loolu lii la ma wax waaye Souleymane demal kuy def lu baax day am lu baax kuy def leneen day am def te loolu la ma wax fekkoon na nag mooy góorgóorlu ci def lu baax ak muyu waaye dama ko yokk dama ko yokk kon nag seet naa dem nañ ba bëgg a jàll fale yàlla wax ñu nañ dellu si ci borom liggéey bi sant la gërëm la ndokkeel la njaaraman la te Cheikh Moussa sëñ Mbay Sekk nee na ko baayam mooy baayam yaayam mooy yaayam xam nga loolu muy tekki fi mu jaar gane si àdduna ci saahir ak ki jur Cheikh Moussa ki jur Cheikh Moussa ñoo bokk benn ndey ak benn baay
kii am soxna am ci doom kii am soxna am ci doom ñu ne dencal nañ yaayu Seydina Ali dencal nañ ko Cheikh Moussa néew doole ak manqué alal ñu jox ko keneen lii dara lañ de waaye daal dégg la waxambaane bu rafet am alal nag te ki ko yar dafa foqale woon ma ne déglu leen ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu mës a def ci àdduna nettali nañ ko loolu barke la teraanga la yiw la Cheikh Moussa lu mu ñu wax suma papa dafa dajale soxnaam yépp jàngalekat ci yàlla day wax nit ñi lépp ñu xam lépp parce que wax daf la day wax lii waru ko woon wax sëñ bi lii waru ko taarix suñ la ko nettali noo koy xamee te histoire nit ku baax dañ la koy nettali sëñ bi nee na ki ci dugg man nag kenn du ma doon nettali lamañu Cheikh Moussa de laa doon jële yooyu mu ne ki ci dugg dafa dam benn bés la dafa feebar xale bi dee na bu yàgg njàmmi lañ ko dencal mu moom jamono bi kii war a ñëw gisu leen kii bu baax mu ne sëñ Bay Sekk man de damaa gént ci guddi booba mbir mi ñëwagul nii mu def benn garab ci digg Dakar ma buddi garab ba yàlla woo ma ci gént bi ma indi ko daal gisagu leen tabax bi de ay daal nañ dem rek lépp a ngi ci kanam kon nag kii seen naa leen xale yi mën nañ waaraati waaye man fi may indi du ma ko soxla dara parce que sa mbir fi ñu ko war a waxee du fii bi sikar yi di jibaat nga ma waroon a jox waaye ñu bari ñu bi dañ xam ne sa histoire ma pare nga jox Cheikh Moussa Touré nga pare nga jox sikar kat yi ñuy sikar boobu jant bi génn kenn di jóg fi ñu toog seen jaam lañ yéen a ñuy yow kenn di jóg dabaal maa xanaa dem bi ma demoon xam nga man dama waroon a dee yaa ma jëli indi ko léegi nag dafa am lu des tuuti ci tànk yi moo tax mënumaa toog ci bassan ci suuf bassan ci suuf kay su ma toogee mënumaa yàgg sax mais fauteuil bi ma ci toogee ma xam ne su ma naree dem ba sikar yi pare du sotti waaye damaa dem tuuti rek ñemetuma ma ne seet naa dafa am fii benn barab foofu laa demoon noppale ko ma ne seet naa leen ma ne nga xam ne su bëggee jóg dañ koy yëkkati ma ñàkk jot astafurlah su ma tànk yi ñàkk jot attanatu suma yaram bi ba ma ne damay noppale ko ji Cheikh Moussa Touré yi ma ay at te waxut daal su waxut yi tamit am na lu koy métti su lay ñaan sa tànk yi ñoo ñàkk jom waaye yow ko gore nga jogal man seet naa li jogal benn waay bara ko nañ dem mu ne ma sake fot damaa feebar ma ne ko xay yow boo dee daal dëj bu ko gën a xomb dafa am te aljanna nga jëm jogal waay nga ne ma dama feebar soo dee daaru dëj bu xumb la dëj bu neex la te aljanna dara dox si diggante mu ne na ngeen am pas-pas am fulla ni ngeen dalee li la Makka dalee woon rek ni ngeen dalee woon la Makka dalee woon yonent bi mosut a wax nit ñi ne ko Muhammad Rasulullah ku ko waxoon rek jaasi lañ lay teg yéeféer yi rey la wala ñu dóor la Muhammad Rasulullah yéeféer yi ñoo ko ci dugal xam ngeen li tax ku ko mos a wax ñu kontar la weddi la yàlla décret ko xam nga dañ doon bañal yéeféer bi suñu borom décret wala la yonent la ci seen biir kenn mënu ci dara damay waxtaanee benn waay boobu ne xam yàlla du li ngeen wax xam yàlla ku xam julli xam koor xam génn si xam aj Makka doy na ma ne ko indi ma aayam rek laa bëgg indi xam nga yow jànkat ma ne indi aayam mu gàtt ak fu mu koy waxee ma ne ko am nga bàkkaar bu rëy mu ne ma ndéeg li ma wax ne xam yàlla du li ngeen wax ma ne ko waaw ñun nga foog ne ñun nga weddi yàlla nga weddi doo gis aaya alquran bu wax ne ku xam julli xam nga yàlla kenn gisu ko
ah ba ma ko dalee laaj teg léegi dégg ma ko de du Sénégal bii du ma bi ma dem ko xam ni ngay jullee xam nga yàlla dégguma ko te ustaad bii nekk ak man wër na ko fu ne ko xam ni ngay jullee xam nga yàlla amut ko xam ni ngay xooree am nga yàlla amut ko xam ni nga aje Makka xam nga yàlla amut ku jàng téere arab bi xam nga yàlla amut benn aaya moo jàngale xam yàlla aaya bu ñëw aaya boobu ngay déggante yàlla nee na dafa sàkkuru yi jóor leen ci kanamam te booba ñu julli amul xoor amul asamaan amul suuf amul jëmu doomu aadama mi ñu togg sharia amagul sharia yàlla xamal ko boppam ala subir bi ko mu ne wax na dëgg de ah la ilaha illallah al waladu sirrul abi arab yi dañuy wax ne doom mooy mbootu baayam waaye du niroo yaram de du doon ko ci alal de waaye doon na lim doon la samusa lu ngeen a dégg muy wax xam yàlla jaamu yàlla bokk moom la wax soo déggee ñu ne doom moo de bàyyi lii moo tax yaay doomu jant ak weer xam-xam bii la kon nag sëriñ bi suñ la ndokkaloo dax ñaan nañ dañ lay ndokkeel faaro la ma ne ko yàlla waxut ne ndax nekkuma seen borom ma ne ma ankay ma ne ko aaya bi weeru ci soo ne xam yàlla amut yow def nga benn bàkkaar ci bàkkaar yi def nga benn bàkkaar ci bàkkaar yi dangay dindi waxu yàlla loolu tax nga am bàkkaar kon nag kii kafut de te ku bëgg a dëgg xool xam-xam bi du mooy dëgg soo déggee dëgg mooy yàlla xam nga ñun dañu wax ne yow amal fulaak fayda yow li nga foog ne am fulaak fayda la ñàkk fayda la amal fulaak fayda uti alal ñàkk fayda la danga ko fi bàyyi wala mu bala amal fulaak fayda mooy demal nga xam yàlla loolu mooy fulla fayda nag mooy nga téye ko teg ci sa bakkan bi denc allez gars yi jaay leen seen dàll yi jaay leen seen mbubb yi jaay leen seen lonet yi jaay leen seen oto yi allez daaru ilaa daaru man nag jiital naa ñetti nag jiital naa ñaari nag jox naa ko gërëm jox sañ àll nag jox sañ moom nag te bu ma mu em noonu daaw ku ne nag ak enveloppe laa jox moom million laa ko jox te bëgguma million rek gars yi ñaara am ah sëriñ bi daf leen di exposé la woon exploité. si la mi soo ree ba bëgg a dee exploité soo exploité wu dara noo koy lekkee nu mu lay jëriñee exploité mooy yokku nga fogg ko dajj ko mu yokku kii moo exploité béréb bi ku ñëw fi la ñu wax mais béréb bi dañ ko exploité mooy dañ ko def mu avancé béréb bi melu doon nii pétrole dañ koy exploité. pétrole noonu ma ne lu dul exploité am leenu leen dañ koy fëgg mu jóg yokkuwaat sa bitig bi noonu sa lépp noonu te déglu leen nag kafa fi nekk de waaye gën a xam yàlla soo defalee mbooloo ba mbooloo mi dëkk nga ne leen da ngeen dugg aljanna njàmm ne duñ dugg aljanna mukk xamal leen borom aljanna moom aljanna mu dugg leen ci kon leer nga jox nit ñi yàlla bañ man di yàlla soo dajee ñoom wala ñu ñëw ci sa kanam rek nga ne dana baax da ngeen am barke ndax nga nit ñoom duñ ko am mukk gannaaw laajoo leen dara liggéeyloo leen dara duñ am foofu moo tax soo déggee ñu ne Cheikh Moussa laaju ñu mën a ko laaj nañu de dañ xere ñu rek laaj nañu de mas ngaa gis ko la ne dama laa lebal te pare woo pour fay ah moom de loolu la wax mag ñu ne doo xool ne mag ñu fi nekkoon yi nekk di foote mbir bi mu leen laaj leen ma li ma leen yoreel yéen te it xale yii muy seen nag la ko firee woon
dem nañ ci déeg bi naan nañ ci déeg gi seen tànk yaa ngi takk loo fi mooy jeexital ndox tànk nag seen selu yu ndaw yi gis ngeen leen am na lu takk seen tànk yi booba wax gi ñuy waxtaan moo tax te mag ñi amuñ ko woon laaj leen ma yàlla ma jox leen moo ma gënal ngeen mooy liggéeyal moo ko wax de bu wér waaye nag bi mu demee ñëw bu yàgg daf ne man de façon naaru góor laa leen lebal ko dawul ci course dina tër benn te ku gañe ñëw fay si ma kooku liggéey la wut la sëñ Touba lu mu njëkk a def ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett bi mu mënee nit ñi am barke loolu la leen jox ne Touba dee texe la déglu leen de texe li koy may maa leen koy wax léegi ci waxu sëñ Touba Touba googu nag li xam di ñeexal na jaam ñi muridan jaam ñi nga xam ne dañu namm dëgg saadixin te dëggu mooy dama bëgg jabar ren jabar laa bëgg te dëggu ne jabar ko bëgg yaa ngi dégg est-ce que loolu mooy am jabar mu door a teg prix mu xaaj nit ñi ñeenti xaaj def prix yi nag dana ne sëñ Tuubaa dafa xaaj doomu aadama yi ñetti xaaj def prix mu ne lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya bi xidmatin gaa yaa ngi ci daara ja gis ngeen ne ñu ngi ca daara ja de laxasaay da liggéey di jox sëriñ bi amuñu xëy amuñu doot aw bi hubbin mooy mag bu dooleem jeex amut lu mu jox sëriñ bi te dooleem jeex mu ñëw nekk ak sëriñ bi da yëkkati ay dalam si soxlaa ndox mu indil ko loolu lay nekkee hubba bëgg lan bëgg a taxe bale dégg loolu de taxe bi laay jaay Touba bale moom la lay jaay def ko ñeenti xaaj Touba mooy yàlla mu def ko ñeenti xaaj wala ndaw loo xam ne Dakar gii la nekk da liggéey wala mu nekk Europe da liggéey muy jël ci alalam da ci tëddal waajuram da jël ci alalam wala da ko di jox sëriñ bi ngir taxe boobu loolu mooy aw addiyaati ay téeméeri nit ñoo yokk sëriñ bi jox leen ko tous pour lan te kay soo ko daan ut sax joxe daal kay boo ko daan ut sax joxe daal déglu leen na ma wax leen yàlla borom xam-xam la wax leen waaw bi mu nekkee ci xamam ba kenn xamul parce que liggéeyu dara ku liggéeyu dara doo am tus yàlla laa leen wax de dëgg la ñaan dëgg la waaye dafa jéggi rek liggéey asamaan gannaaw liggéey ruu yi déglu leen liggéey ruu yi bi mu liggéey ruu yi bu ruu yi paree mu liggéey asamaan liggéey suuf liggéey li ci diggante bi samp lépp ba mu pare liggéeyu yàlla mu liggéey jëmu doomu aadama jël ruu gi dugal ci wàccee ko ci kaw suuf ruu googu tontu ne ko jërëjëf yàlla déglu ngeen li ma wax kon liggéeyu yàlla gërëm na yàlla liggéeyu yàlla gërëm na yàlla lim liggéey ma koy gërëm lim liggéey ma koy gërëm ma ne yàlla dafa liggéey asamaan liggéey suuf liggéey jant liggéey weer def doomu aadama ñun ñooy liggéeyu yàlla gërëm na yàlla ñu ne yàlla jërëjëf mu ne bu leen gërëm keneen kat wax leen ma nu ñu def liggéeyam moom moo ko gërëm lim liggéeyam moo koy gërëm ku ci bu entreprise doxul xoolaatal sa bopp ku ci ubbi mbir doxul xoolaatal sa bopp bala ngay ubbi xaajal ci li ngay ubbi jël ci lu duuf néew na sëriñ bi am ngërmaande nag addiyee ñaari fan du ko moy ngërmaande addiyee ñaari fan du ko moy luñ toll ni liggéeyal naa sëñ bi damay liggéeyal suñu bopp mooy la ni ngay liggéeyalee sa bopp ngay continuer di ko liggéeyale sëñ bi boo dee fa nga jëm dara doy fa adduna bi nekk fi rek def ay sàq balay yàgg sa biir bi jeexal ko ak sa biiru njaboot te fii dafa am limite nga yem foofu dem fan nag soo demee amul dellu seet loolu nag ngay joxe ngir yàlla moom nga am penc mi yàlla kon nag wax dëgg yéen a ngi ci nag waaye na góorgóorlu amaat nañu yokkaat
nañ farluwaat nañ defaat pas-pas gis nga damay dem Amérique damay dem bërëb sàngam dugg ci gaal yi nangam nañ leen jël ci mbir mi sànni ci gaalu daaw bi rek nga am li nga bëgg benn waaye dama ne xanaa yow danga am ay millions de ma ne ko déedéet man Cheikh Moussa rek naa ma ne ko déedéet mooy carte bancaire ma ne ko billaahi wallaahi tallaahi mosuma am carte bancaire dama ko wax bàyyi ji bi dafa ree ba tuddi ci sama sinna bi ma ne ko sinna bi man mosuma am carte bancaire xaw ma sax mu mel suma bancaire mooy fii rek waaye ku ko def te wëññeeku ko lu nit da tëddee ci kaw suuf am da nga am lu ko wéyal leen monsieur Naalin waay Naalin diine doomo di baay siyaariyam bi diis na lool waaye doomo di baay laay laay yow bi gërëm na la ziize laay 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 Naalin ziize doomo di baay siyaariyam bi diis na lool waaye doomo di baay laay laay Cheikh bi gërëm na la ziize laay laay Naalin ziize doomo di baay laay garam nga ziize bu neexi doon laay laay Cheikh bi gërëm na la ziize laay laay Naalin ziize doomo di baay laay garam nga ziize ngari bu neexi doon laay laay ñaan de gërëm na la ziize laay laay Naalin ziize ziize doomo di baay laay garam nga ziize ngari bu